أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki internet yi ànd ak ñun fii ci suñu chaîne bi di Akwaba TV del seeti nañ di leen nuyu di leen tatagal di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu may ñu kàttan bu ñu yeggalee koor gi ñu commencé di ziyaara bu baax suñu kilifa yëpp commencé ko ci imam alhaji Habib Racine Kane bu ñu ko tuddee tudd nañ ay imam yëpp ziyaara bu baax Cheikh Hadi Faye mi nga xam ne mooy jiite imam yi ak jàngalekati alquran yi ne ci Côte d'Ivoire yëpp sénégalais yi di ziyaara suñu wuyjur alhaji Mouhamed Ndiaye albayaan ak Serigne Moustapha Jamil Sall bu ñu leen tuddee tudd nañ prédicateurs yi maanaam waxtaankat yu diine yëpp di ziyaara bu baax sunu Serigne Cheikhouna Mbacké ñu koy ziyaara bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko tatagal di ñaan yàlla sunu techniciens yi àndal yàlla kattanal leen ba liggéey bi ñuy def yàlla defal leen ci ndam mel ni bi ñu fi jógee ko ñu ngi woon ci xaq yi dox diggante doom ak ay waajuram te comme niñ ko baaxoo biñ commencé koor gi ba léegi ñu ngi nekk di fàttaliwante rek ci alquran xam ne mooy téere bi nga xam ne yàlla tabaraka wa taala moom la jox Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ne ko képp ku bëgg jubóog man rek condition yi muy jubóog man maa ngi ko def ci téere bii tabarakallah moo tax mi fi jóge ko nettali nañ leen Firawna ak li muy bon bon ak ni ko yàlla musalee ni ko yàlla doon musalee ci Muusa ak ñaan yi Muusa doon def yëpp waaye keroog bi mu dëngoo koy juróom keroog la nguuram jeex keroog la léppam fay kon yàlla na yàlla musal ci ñu dëngoo ak kenn si suñuy waajur alquran dafa wax ba tey ne wa wasayna al insaana bi walidayhi ihsaana ndax lu tax xamalathu ummuhu kurhan wa wadaathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna zahra yàlla dafa wax ba tey ci suratul ahqaaf ne yow doomu aadama bi ma ngi lay dénk fii insaan la wax waxut jullit waxut doomu aadama rek tout court waaye rawatina nag jullit yàlla ne lan la lay dénk ci say ñaari waajur nga rafetal jëmee ci ñoom ndax fi ñu jaar ak yow kenn jaaru fa ak yow ndax amalathu ummuhu kurhan sa waajur bi mu la mbiroo maanaam bi mu la ëmbee coono bu ne daje nag moom coono bu ne daje nag moom te mënoo fexe ba keneen nekk ci sa waajur wi la ëmb mënta nekk moom kese la ci loolu ci dogalu yàlla tabaraka wa taala waaye comme ni ñu koy waxee bis bi ngay gën a àdduna bakkanam xaw na ci ay des ci coono bu métti ci la la aussi yemu ca moom daal fi mu la ëmbee ba fi mu lay faralee fanweeri weer yooyu daj na ci lu mburu du daj ci taal waaye rek waaye kon rafetalal jëm ci yow moom rafetal koo mën a rafetal jëm ci moom sa ndey ak sa baay ñoo ci gën a yeey moo tax alquran wax ba tey ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min ñu ne mu ne fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun yàlla lu mu la digal wallahi dana ko def yàlla ne wax na ca kaw ne képp koo xam ne jëf nga jëf ju rafet te mën a jëf ju rafet ak foo ko mën a jëmale ci ndey ak ci bàyyi ci la gën a jekk foofu nga war a commencé mooy soubassement bi sëriñ lu mu baax nitu yàlla lu mu baax suñu nitu yàlla ñoom bañ nañ ko sax ba boo ñëwaan di jébbalu ci ñoom dañ lay laaj ana sa ndey ak sa baay ndax dañu xam ne mooy soubassement bi mooy fondement bi te buñ la bëggee dimbali mu gaaw lool da ngay am sa làq sa ngërëmal ndey ak waajur boo ñëwee sëriñ bi puus mu tàkk rek lay doon waaye bu fekkee amoon ngërëmal ndey ak baay sëriñ bu ne mën naa lay defar dana ca sonn de lool coono boo xam ne dara du ko jar te ñoom sax nag yàlla ñu baaxee ñun Sénégal ñoom sax dañ ko nangoon moo tax alxuraan ne
moo xam góor la wala jigéen la moo def jëf ju rafet jooju yàlla ne man yàlla dinaa ko dundal dund bu teey fii ci àdduna yawmal qiyaam bu ma ganesee ma terale ko sama àjjana ji danaa ko fay yool boo xam ne dana xam ne moom jëfu ko woon. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko yàlla yow yonent bi dénk ma ana rajulun jaa ila rasul alayhi salaatu wasalaam fa qaal usini bi wasiyatin an tafaa biha fi dunya wal axira fa qaala hal laka walidun wa walidatun qaala naam qaala isa udiita xaqahuma wa at'amathuma laka bi kulli luqmatin qasran fi ljanna aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko dama bëggoon nga dénk ma ndénkaane loo xam ne non seulement du ma ci dégloo ci kenn waaye ndénkaane dana ma jëriñ fii ci àdduna dana ma jëriñ alaxira. yonent bi na ko nax sa ñaari waajur ñu ngi dund sa ndey ak sa baay ñu ngi dund mu ne ko waaw mu ne ko demal fexeel ba joxe seen xaq fexeel ba joxe seen xaq bi dox seen diggante fexeel ba bu ci manquil dara fexeel ba di leen jox lekk di leen dundal wàccee sa bopp bay tibb ñam bu gën a neex di ko leyal di ko def ci sa gémmiñu way juru góor mbaa way juru jigéen. allahu akbar. yonent mi ne tibb bu ne yàlla dana la ci tabaxal ay njënd ci aljana. njënd nag bu ñu ko waxee mooy tata loolu nag kenn mënu koy amee fenn ci lu du way jur. kon man ak ñi mel ni man ñi nga xam ne bu weeru koor yi demee ñëwee nii da ngay togg ceeb bu keccax ci kër gi ànd ak soxna si dem dibi restaurant lekki ginaar yaa ngi def lu xaram lu bon lu ñaaw bàyyi way jur yi ñoom ci kër gi ñoom ñuy lekk mbaxal gi wala ñuy naan soow mi wala ñuy lekk te yow ñam bi gën a baax yaa ngi koy jox sa soxna ak say doom bàyyi leen ñoom. mbokk mi nañu dellu ginnaaw bu baax fonkaat waajur yi waxoon naa fi kero ne investissement bi gën a gaaw mooy waajur. bëri waa na nit nga yaakaar ne dafa amee gàllaaj wala dafa lii fekk dafa am ñaari waajur. ñaari waajur boo ko amee benn loo dugg mu gaaw loo am mu barkeel loo dugg mu gaaw loo am mu barkeel ku la song daanu. ñaanu waajur yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu fexe ba am ngërëmal suñu waajur ndax kat ngërëmal waajur ni ko yonent bi waxee boo ko amee am ngërëmal yàlla te ko am ngërëmal yàlla nag wax dëgg yàlla dootoo ñàkk di dara. radiyallahu anhum wa radu anhum. alquran ne zalika liman xashiya rabb xashiyatullah mooy ragal yàlla nag mënta nekk mukk te toppoo say waajur yi ndax yàlla moo ne gannaaw yàlla bu mu paasee kenn du ko jaamu ku dul keneen ku dul moom mu ne say ñaari waajur moo ci topp. kon ku ragal yàlla da ngay nekk tënku ci ndiggalul yàlla loolu mooy ragal yàlla. wa ma ataakum rasul fa xuzuhu. ragal yàlla nag mooy lan atiu allah wa atiu rasul topp yàlla topp yonent bi ni mu wax ne noonu lañ ko war a toppee ndax yonent bi moom mooy buntab yàlla ku bëgg a topp yàlla forcé nga jaar ci tànk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te waxoon nañ la fii ne yonent bi moo noon bi muy dem maa ngi leen di bàyyi ñaar yoo xam ne su ngeen ci toppee du ngeen réer sama ginnaaw mooy kitaabullahi wa sunnati yi. yàlla nañu yàlla defal ñu dégg ak topp bu ñu fi dellusiwaatee bu ñu yàlla mayee ba ñu dellusiwaat danañ xuus tuuti ci diggante xaq way jur waaye diggante xaq way jur ak doom tamit ndax tamit doom tamit ku ko jur amel ko ay xaq yoo xam ne yàlla ko doxale seen diggante. wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. naafila bés bi di fukkeelu fan ak ñeent mu ngi war a nekk juróom-ñetti rakka insha allah rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon qul huwa allahu ahadun juróom-ñaari yoon mu niroog bu démb bi waaye rakk yi ñu ute bale fukki rakk la woon bii juróom-ñetti rakka bu ko defee nga zikar yaa afuwu yaa afuwu yaa afuwu yal na yàlla boole jéeli ñu jéggal ñun ñëpp bi jaay sidi wu jooy sallallahu alayhi wa sallam.